damay lancer waat défi waa Yaraax samedi ku am lenn looy sikk sàkk si kàttanu yàlla toogal nga xaar ma si Elton bi man kese ma dem bëri ñëwaat fekkaat leen si Elton bi. ni nga waajee. ca Daaru Faal am len laa seex ak moom ay bi prip ma dagg jingee dox si kawam duma daan. ca Daaru Faal am len laa seex ak moom ay bi prip ma dagg jingee dox si kawam duma daan. ca Daaru Faal at bi soufflé ma dagg jingee dox si kawam duma daan xale da nga koy def fu xale da nga koy nax daan ko. Caatu Daouda Fall di xale bu mën a bëri. waaw xale bu ñeme. xale bu osé xale bu am ñam waaye aussi di trompeur. waaw. samedi du feeñ de. fitam moom doo gis samedi du neexee yàlla. fitam du feeñ. déedéet. bërëm du feeñ. déedéet. Bokar damay lancer waat défi waa Yaraax samedi ku am lenn looy sikk sàkk si kàttanu yàlla toogal nga xaar ma si Elton bi man kese ma dem bëri ñëwaat fekkaat leen si Elton bi. damay indi ndam li de si kàttanu yàlla damay indi ndam li samedi ku am looy sàkk xaar ma si Elton bi ma dem indi ndam li ñëw. kon su ma la déggee ni nga waxee combat bi du am mi-temps. nga ni. su ma la déggee ni nga waxee combat bi du am mi-temps. waay ñaanu ma ko yàlla Bakary borom moto yi su ñëwee ba taal motom Bakary rek ni randan Moussa Ndoye jóg non kon kenn waxatu ko man magu Yaraax yi ak ndawu Yaraax yi ñëpp ñi ngi sama ginnaaw HLM gétto bi ñu ngi sama ginnaaw
kon man aw ma lenn lu may nii wala nële. laa ma ji. lu mu laaj dinaa ko def bu neexee yàlla. bu laajee xeex. lu mu laaj dinaa ko indi samedi bu soobee yàlla. bu laajee ñëwaat. dégg lu ma la wax. lu mu ñaan lan bu ma ko waxaat bu baax. nga ni waaw dama ne bu laajee dem ardo naani soow. naanuma soow naanuma ndem su ma xëppee sama soow fukki penc ak ñaari benjini. waaw buñ ma ngembee fukki penc ak ñaari bi laa la wax Ngor ba Jalaaw. Tiwaawan Njaasaan Touba Canaba Yoof suñ ngembee Moussa Ndoye digg ñu xam ne Moussa Ndoye ñëw na. cosaan mooy ñëw dégg lu ma la cosaan mooy nar a ñëw. parce que wës jàmbaar ak caatu yaraax sumay rakk lañ. tey laa ko gën a mën a wax ce sont mes frères demuñu Fallou ngi fi Loso ngi fi caatu saa yaraax ngi fi ñoom Boy Diop ak ñoom bébé Ama ay mbër ngi fi Fantôme yi ngi fi Ventine ngi fi tey jii bu Kaw Gourdin mi ngi fi Moussa Thiam mi ngi fi oli am lu gën see Kaw Seydou Maga ñëpp ngi fi yaraax bi la yaraax yaa tout wës jàmbaar moo loolu mi ngi fi xool baa ngi fi xool mooy nit moo caat ñi ngi fi we bu ne lamb nag léegi mënu ñàkk a tudd Guédiawaye côté mobilisation waa Guédiawaye loolu moom ku ne xam na kii wax ak nii lu sama sasu autorité yi la autorité yi ñooy jënd billet yi ñu jéeg si oto yi dem man Moussa Ndoye ma wàcc ci géew bi tuus lu neex te dama bëgg wax ni man dama delloo si cosaan bi ma delloo si gis naa nga njukte de mooy tëggu Yékini laay bëre parce que dama gis bi Yékini génnee làmb ba léegi kenn feccul feccam waaw man Moussa Ndoye maa lancé défi waa Bassoul maa lamba ma waa Diamniadio waa Bassoul ak waa Bassar ba Joal Île du Saloum ñëpp bàyyi ma kenn waa Djilass ak waa Djilor rek ñëpp bàyyi ma kenn. kon samedi soreetul. déedéet. li bi nga ne. mais Moussa. waaw. la nga waxoon diggante yaa ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouye Gui. waaw. supporters yi yaraax yëpp jógoon. waaw ndax ñeme nga kaa waxaat fii sa diggante ak. fàttali ma ko. loo waxoon nga ni xale du taxaw ak yow. waaw soo mébee ba diwoo li nga. non dëgg waaw. dama bëgg man la. waaw man Moussa Ndoye su ma soto ko sama sow. waaw. waaxu uti la. waaw góor goo mën a nekk góor maa mën. doyuma xooluma ko doyuma galax ni ko. xooloo ko doy la. non maa ko bëre maa ko doole maa ko dàq bëre. bokkoo mbër yi nga xamante ne dañuy taxaw di xaar Thiatou Daouda Fall. non dëgg la ma wax incha bu neexee yàlla si borom samedi la fay am maa koy def bu neexee yàlla. tey ngay bëre Thiatou Daouda Fall sa bëre daan ko. waaw. tey naka ngay demee. waaw ni may demee mooy que li may wax rek man yàlla dafa def dama yor samay rak lu ñu wax loolu laay def maa ngi seen ginnaaw maa ngi seen kanam maa ngi fépp. Baye Cheikh États-Unis maa ngi koy sant di ko gërëm moom tamit jaraaf Youssou Ndoye maa ngi koy sant di ko Ndoye Diouf borom asalem Youssou Ndoye maa ngi koy woo si combat bi ñoom ñëpp Mbaye Diagne maa ngi koy woo si combat bi international di la wax ni la gis nga combat bi Yarax moo ko soxla combat bi Yarax moo ko soxla wala boo ñëwee samay entraînement xam nga ne Moussa Ndoye may jégalu nag ñu may jégalu journaliste yi xam daan nañ ma woo duñu ma jot ndax xamul tax man sama téléphone dafa ñu confisqué ko téye ko sama staff ñooy wuyu sama staff ñooy wax sama staff ñooy def lépp xam nga mais yàlla dogal na nag yàlla dogal na ba ñëw na si man ndax lii rek lañ doon xaar dañ làqoon Moussa Ndoye doon liggéey ak moom bi ma génnee ku ne xam ne ne Moussa Ndoye mi am na lu ñu def si moom di gërëm bu baax a baax di sant bokk di woo ñëpp tamit mooy xam nga tax may woo di woo ki nga xam ni kenn la si man muy sama nijaay Moussey Ndiong maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm sama nijaay Moussey Ndiong aw ma fayam tëj la ci kër jox la lépp loolu sant la di gërëm bàyyi su bu baax a baax a baax Ndeye Ndoye yal na la yàlla may xolu muñ yal na yàlla defal la jàmm xam nga xam naa yàlla xam na man sama yaay nga suma mag la mais suma yaay la xalif général nag mu ngi may dégg muy xalifa yaay suma xalifa yaay suma baay loo ma defal rek ak loo ma ñaanal yàlla dina ma ko dalal kontaan naa bu baax billaay wala taay xalifa aw ma sa fay ñoo bokk ndey ak baay xaw ma sa fay sant naa non suba teeri dégg may dégg Ameth Dramé nee na dina jënd boole gi yëpp Ousmane Ngom nee na dina jënd Ameth Dramé Saliou Diop nee na day jënd Babacar Mbengue nee na day jënd